قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه lii la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam kon lan mooy bëgg ngir kan moo jara bëgg lan mooy bëgg jóge ci nit jëm ci nit moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam jullit ak mbokkam naka la ñuy bëggee lan moo war tax ñu bëgg est-ce que bëgg dafa war am condition wala lan la ci lislaam wax lan la ci téere yi wax loolu lañ bëgg a waxtaane mbokk mi bàyyil xel bu baax te nga xam ne yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi amul kenn ki nga xam ne gëmam day mat lu dul li mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokkam imaam Shafii radiyallahu anhu wax na ne law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiicu looloo waral téere bi ñuy jàngal tey mu naan la bëgg ngir lan la ñuy bëggee mbokk mi loolu lañ bëgg a waxtaan ak yéen naka la ñuy bëggee ngir kan la ñuy bëggee lan la ñuy bañ lan moo war a tax rek nga jàkkaarloog doomu aadama sa morom nga bañ ko lan moo war a tax nit neex la lan moo war a tax tamit nit bañ laa neex fan nga ko war a teg loolu yëpp téere yi jàngal nañu ko yonent bi jàngal nañu ko alquran jàngal nañu ko su ngeen àndeek ñun insha allahu taala danañu faram fàcc lépp waxtaan ak yéen sukkandiku ci téere bii mooy al axdari insha audu billahi alsamii alalim min alsheytaan alrajim bismillahi arrahmani arrahim wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wassalaatu wassalaamu ala rasulillah mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte kontaan te ñëwaat ak yéen ci suñu téere bii di al axdari keroog ñu ngi doon waxtaan lu aju ci làmmiñ waxoon nañ lan la nit ki war a moytu ci ay kàddu lan la war a farlu te di ko wax ci làmmiñam tey dinañ ñëw ak yéen continuer wax ak yéen lu aju ci wàllum xol wax ak yéen itam lu aju ci wàllum bët nan la nit ki war a comporter ci bëtam nan la nit ki war a comporter itam ci xolam lu aju ci wàllum bëgg-bëgg li muy bëgg ki muy bëgg ak ki muy bañ ak ki koy neex ak ki koy naqari loolu yëpp fan nga ko war a teg ba bëgg nit ki ak fan nga war a teg ba bañ nit ki fan nga war a teg itam ba nit ki neex la fan nga war a teg itam ba nit ki du la neex loolu yëpp am na ndax nit ki nit la loolu nag bu ngeen ñu toppee tabaarak insha allahu taala dinañu ànd ak yéen ci loolu ci téere bi ñu nekkoon mooy al axdari téere bi nga xam ne waxoon nañu ne téere bu am solo la téere bu am solo la daf lay jàngal comportement nit ki naka nga war a comporter bala mu lay jàngal atteb shar'iyya naka la ñuy jullee naka la ñuy wooree dafa la bëgg a jàngal jox la ay jikko ne la nii melal nii lii bu ko jikkoo baaxul soo amee jikko yooyu ba pare ba nga meloo nii ba pare mu soog laa nag jàngal naka la ñuy jullee ak lan mooy julli lan mooy naka la ñuy setee ak li ci aju su fekkee yow yaa ngi soog a ñëw itam tombek vidéo bi nga nekk gan ñu ngi lay ñaan itam mun nga abonné wu mun nga itam bés cloche notification bi lépp lu ñu def bees rek dina yegg si ci yow moo tax borom téere bi ne waye jibu dana war alayhi ci kuñ toogu jëf xifdu mu wut basari yi bëtam ya na wut bëtam ya min nadari ci xool ilal xaraami ci lu xaraam nit ki na fexe wuttu ay bëtam ci xool lu xaraam defal sa kéem kàttan yow mi nga xam ne yow yaa nekk ci réseaux sociaux yi yow mi nga xam ne ci mbedd mi ngay dox yow mi nga xam ne da nga nekk ak say mbokk ngelawaay sàmmal say bët jàppal ne bépp cër bi nekk ci yow ëllëg yawmal qiyaama dana layoog boromam ci lépp lam doon def waxoon naa la ko keroog juróom-ñaari cër yi nekk ci doomu aadama
bu nekk dina taxaw seede lam doon def bët dana taxaw seede lam doon xool làmmiñ dana taxaw seede lam doon wax kon ngalawaay booy xoolal lu neex borom bi tabaraka wa taala moo tax lépp lum la wax war na rek jàppal contraire bi dafa xaraam fii nii waaw yajibu war na nga wut say bët kon boo wutul say bët ci xool ci lu neex borom bi ci lu xaraam jàppal ne yaa ngi def lu xaraam bul xool lu xaraam bul xool lu xaraam mënta ñàkk ndeysaan suñ benn sëriñ laaj dafa mës a ñëw ci moom ñu ngi koy ñaanal moom tamit bu baax a baax yàlla yàggal ko fi lool fële ca Saint-Louis mbokk mi daf ko laaj ne ko yéen boroom xam-xam yi yéen a wax ne nit ki boo xoolee lu xaraam da ngay am bàkkaar mu ne ko waaw téere yaa ko wax taalibe bi ne ko nee nañ su fekkee xool nga jigéen bi nga xam ne leewu la nga xool ay cëram def nga lu xaraam sëriñ bi ne ko waaw téere yaa ko wax sëriñ bi tegal ko ci ne man de damay xool mu ne ko waaw man damay xool ba mu neex waaye waxam jooju ishaara la dafa am lu muy joxoñ lan lay joxoñ mooy daf ci teg mu ne nee nañ jigéen doo ko xool taalib bi ne ko waaw mu ne léegi boo génnee ci mbedd mi ñan ngay dajal mu ne ko ay jigéen ñi nga xam ne dañoo sol lu gàtt ay jigéen ñi nga xam ne seen ween yaa ngi ci biti ay jigéen ñi nga xam ne seen cër yi li gën a bëri mu ngi ci biti ñu ngi exposé seen koor ci biti mu ne waaw léegi ma laaj la yow yaa ma laajoon sànq mu ne taalib bi léegi ma laaj léegi nan ngay def da ngay gëm wala nooy def soo gëmmee oto mu mbëkk la soo gëstoo xool sa gauche nga dajeeg ñoom soo xoolee droite dajeeg ñoom soo xoolee sa kanam ñoom ngay dajal soo gëstoo sa ginnaaw ñoom nga fay gis soo gëmma oto mbëkk la léegi nan ngay def da ngay xool waaye nag lam ci teg mooy que ne defal sa kiim kattan ba lépp looy xool rek defal sa kiim kattan nga xam ne du yow yaay sàkku xoolin yooyu kon lam bëgg a jàngale rek mooy ñaawteef yaatu na ci jamono jii ñaawteef bëri na léegi nag su fekkee dañu wax nit ki boo xoolee lii dafa xaraam nit ki fexe yow ba nga xool ko moom dana am ci bàkkaar ñaari yoon ndax moom def na lañ ko tere te fexe na kañ tere mu xool kon yow mii nga xam ne yow yaay sol itam lu sexe bu mupp jàppal ne yaa ngi gàddu ñaari yoon bàkkaar yaa ngi gàddu bàkkaar def nga lañ la tere yaa ngi gàdduwaat bàkkaar yaa ngi tooñ jullit doomu aadama bi nga xam ne su fekkee la muy xool neexu ko amu ci pexe kon bàyyil xel bu baax ci li ngay def jàppal ne lépp loo def rek lépp loo def ëllëg da nga koy leew sa borom tabaraka wa taala kon nit ki booy xoolal lu dagan moo tax mu ne waaye jibu dana war a alayhi ci mukallaf xifdu mu wut basarihi bëtam min an nadari ci xool ilal xaraami ci lu xaraam wala yaxillu lahu du dagan ñeel mukallaf an yanzura mu xool ila muslimin jëm ci mbokkam jullit bi nadaratin ci ab xool tuudihi ba nga xam ne dana ko lor daganul ci mukallaf nga xool sa mbokkum jullit sa mbokkum jullit xool bi nga xam ne daf koy lor ak a bëri yenn saa yi nit romb la nga xool ko xoolin bi nga xam ne daf koy lor am na sax ñuy wax daf koy catu waaye lu ci munti am rek xool ko xoolin bi nga xam ne du ko lor moo tax xoolin bu ëpp sax ci doomu aadama jàkkaarloog moom ñii di ko xool rek di ko xool loolu bokkul ci teggin bokkul ci adab te yar itam dafa am solo ci doomu aadama moo tax gis nga nit ki lépp loo ñàkk fexeel ba bul ñàkk yar boo ñàkkul yar ñàkkoo dara waaye boo ñàkkee yar jàppal ne amoo dara loolu la woykat bi waxoon ne laysa al yatimu alladi qad maata waaliduhu inna al yatima yatimu l ilmi wal adab nee na ki ñuy wax jirim nekkul ki nga xam ne way juróom dafa dëddu àdduna moom la ñuy wax jirim déedéet nee na jirim mooy ki nga xam ne moom mooy ki réer ñàkk yar yatimul ilmi mooy ki nga xam ne amul xam-xam dafa réer
wala ki nga xam ne itam dafa ñàkk yar amul yar kii mooy jirim nit ki booy dox amoo xam-xam amoo yar jàppal ne jirim nga maanaam yow jàppal ne ci baatin jirim nga kon yar dafa am solo ci doomu aadama yar nag day feeñ ci xoolin yar dafay feeñ ci waxin yar dafay feeñ képp koo xamante ni am nga ak moom relation seen waxin nga xam nooy waxee ak moom jàngoon nañ ko keroog nga xam itam sa xoolin itam nan nga war a mën a xoolee est-ce que da ngay jàkkaarloog nit rek xulli ko ay bët rek di ko xool bokkul ci teggin moo tax mu ne la an yanzura bi nadratin tu'di ndax xam na ne xool day lor nit mën na lor nit moo tax wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samicu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil aalamin moo tax mu teg ci ne illaa lu dul nag an yakuna mu nekk faasiqan aji faasiq maanaam faasiq su fekkee kooku ngay xool faasiq la kii dafa yajibu war na hijraanu war na sax ci nga tong ko maanaam nit ki faasiq la faasiq mooy lan dafa am kaafir am faasiq am munaafiq faasiq mooy ki nga xam ne jullit la non seulement jullit la mais nag dafa am lu làqu ci ginnaaw mooy day feeñal mooy maanaam bàkkaar bu rëy moo xam njaalo la day njaalo di ko ndamoo moo xam fen la day fen di ko ndamoo moo tax fat bakkan la di ko ndamoo moo xam naan sàngara la di ko ndamoo maanaam bàkkaar yu mag yi nit di ko def di ko ndamoo maanaam di ko feeñal du ko nëbb di ko feeñal yow def nga lu ñaaw da nga njaalo wala def nga lu ñaaw da nga fen wala def nga lu ñaaw da nga naan sàngara nga la waay suturaalal sa bopp te nga ñaan borom bi tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moom mooy jéggal lépp waxoon nañ ko keroog képp ku tuub rek yàlla daf lay jéggal nga jéggalu yàlla jéggal la nga bañ a bokk ci faasiq yi alfaasiquun dan ngay def mooy suturaalal sa bopp waaye taxaw di fëgg sa dënd man maa def lii man maa def lee di ko ndamoo kooku mooy alfaasiq nee na kii de jar na sax nga tong ko waaw bu laajee tong ko sax jar na nga tong ko su fekkee mënoo ko jubal moo tax mu teg ci ne waye ji bu war na alayhi ci mukallaf xifdu mu wut ci gàttal daal jamiu jawaari mboolem cëram juróom-ñaari cëram yi yépp war na ci mukallaf mu daal di koy wut juróom-ñaari cëram yi waxoon nañ ko ñaari nopp yi waxoon nañ ko itam bët waxoon nañ ko mooy làmmiñ ñett tànk loxo biir ak pay waaw sa loxo yi lu muy laal lu muy jël lu mu ci mën a doon lu mu mën a doon na fekk lu lew la ndax ëllëg yowmal qiyaama dañuy laaj loxo yi yowma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun bët yi itam lépp lu muy xool comme ni ñu ko waxee làmmeñ lépp lu muy wax nopp itam lépp lu muy déglu naka noonu itam tànk fépp fu muy dem biir lépp lu muy lekk pii bu muy joteeg na joteeg ku ko lew ku ko lewul itam mu muytu ko kon lii nii dañu koo jàngal te alquran itam jàngal nañu ko qad aflaha almuminuun alladina hum fi solatihim xaashicuun walladina hum an illagwi mucriduun walladina hum lilzakati faaciluun walladina hum li furujihim xaafiduun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum ila axiri al ayat kon say cër yëpp fexeel nga wëtt leen sa kéem kàttan sa kéem kàttan fexeel nga wëtt leen mu teg ci ne moo tax mu naan mastataa sa kéem kàttan fexeel nga wëtt leen mastataa sa kéem kàttan ndax yàlla moo ñu gën a xam suñu jëm bopp xam nañ ne ñun alxataaun lañ ay moykat lañ waaye li gën ci ay moykat mooy ki nga xam ne day mooy ba pare di tuub di jéggalu borom kookoo gën ci ñoom mu ne wa an yuhibba lan mooy mbëggeel kan lañ war a bëgg lan mooy mbëggeel est-ce que nit ki da ngay xool nit ki mu neex la rek nga ne ko bëgg man est-ce que nit ki booy bëgg nan nga war a bëggee est-ce que da nga ko war a bëgg ngir que dafa rafet
wala da nga ko war a bëgg ngir dafa am alal wala da nga ko war a bëgg ngir leneen ak leneen su fekkee da nga ko bëgg ngir dafa rafet taar bi day dem su fekkee da nga ko bëgg ngir alal bés mën na ñëw alal bi dem su fekkee da nga ko war a da nga koo bëgg ngir luñ ci mën a doon jàppal ne loolu bés dana ñëw mu dëñ waaye lenn moo dul dëñ mooy bëgg ngir yàlla moo tax mu ne wa an yuhibba booy bëgg lillaahi bëggal ngir yàlla booy bëgg bëggal ngir yàlla booy bëgg bëggal ngir yàlla soo bëggee ngir yàlla nga bëgg nit ki ngir yàlla jàppal ne yàlla day def seen diggante yërmande daf fay def li ñuy wax sutura kon bëggal ngir yàlla booy bëgg bëggal ngir yàlla moo tax mu naan wa an yuhibba buy bëgg lillaahi na bëgg ngir yàlla waaye itam wa yubghida buy bañ lillaahi na bañ ngir yàlla nit ki soo koy bañ itam bañ ko ngir yàlla maanaam ci jikko ji nga xam ne yàlla nee na nit ki warul comporté nii nga bañ ko ngir comportement bi nga xam ne yàlla moo ko njëkk a bañ nit ki mel noonu nga bañ ko ngir yàlla waaye bu ko bañ ngir sa bakkan bu ko bañ ngir nii la mel déedéet bu ko def ndax xamoo fi ngay mujjee kenn ci ñun xamul fan lay mujjee kon lépp looy def rek na nekk yàlla moom moo tax wa yarda booy gërëm lahu gërëmal ngir borom bi tabaraka wa taala itam wa yaxdaba booy mer nit ki buy mer lahu na mer ngir yàlla booy gërëm lépp loo mun ci gërëmal ngir yàlla bul toog rek ñu jox la xaalis affaire bi neex rek nga gërëm ngir xaalis déedéet na nekk yàlla lépp looy def rek na yàlla tax moo tax yàlla dafa ne nit ki nga xam ne day wonewu lépp looy def ngay wonewu nee nañ loolu mooy loolu shirk la maanaam bokkaale la waaye shirkul asgar la bokkaale bu ndaw la dafa am shirkul kabir ak shirku sagir bii sagir la bokkaale bu ndaw la ndax ëllëg yowmal qiyaama yàlla day wax ne ana ñi doon def te defuñ ngir yàlla ñi doon def te defuñ ngir yàlla dem leen ci ñun ñooñu fay leen te ñun ñëpp ñaanuñu yàlla ëllëg yowmal qiyaama yàlla di ñu bàyyi kenn ci mbindeefam yërmande yàlla la ñu soxla kon lépp looy def rek na nekk yàlla moom moo tax nga koy def lépp lu munti doon defal ngir yàlla soo ko defee ngir yàlla ki nga doon bëgg dina la ci bëgg te yàlla tax yàlla dina jël mbëggeel duggal ko ci xolam mbëggeel boobu muy duggal ci xolam moom mooy ñëw dimbali la itam nga am li nga bëgg waaye soo ko bëggee ngir dara mbëggeel boobu yàlla mën na bañ a jël mbëggeel duggal ko ci xolu ki ngay bëgg ngir dara su ko defee ànd bi du yàgg looloo waral itam problème yu bari am soo xoolee jamono ji si problème yi bari na divorce yi bari na problème yi bari na li ko waral rek mooy dañoo effacé yàlla jël leneen teg fa ñii dañuy bëgg ngir xaalis ñii dañuy bëgg ngir taar ñii dañuy bëgg ngir xam-xam ñii dañuy bëgg ngir leneen déedéet na yàlla tax wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha waaye wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma suñ bëggee yàlla jël mawadda kalima mawadda ak rahma mu def ko ci diggante ñaar way dencante booy defal ngir yàlla booy def sa choix na nekk yàlla tax kon loolu itam lu am solo la mu ne wa ya'mur booy digal wa ya'mur nay digle bil maaruf lu baax wa yanha muy tere anil munkar lu bon nit ki itam del digle lu baax del tere lu bon nit ki nii la war a comporter kon pour résumer suñu leçon tey bi mooy lam ñu bëgg a jàngal mooy nit ki na wut ay cëram lam ñu bëgg a jàngal mooy nit ki na fexe di xool la dagan ci moom bu mu xool lu xaraam ci moom nit ki na fexe itam bu mu xool mbokkam jullit xool bu koy lor ndax bari na li ñuy wax cat ñun ñooy catante suñu biir nañu moytu yooyu bu baax a baax mu teg ci ni itam nit ki ngelawaay sooy bëgg nit bëgg ko ngir yàlla
sooy bañ nit bañ ko ngir yàlla. soo ko bëggee ngir yàlla yàlla dina jël mbëggeel boobu nga ko bëgg duggal ko ci xolam la taxoon nga war a bëgg nit ki yàlla jël ko def ko seen diggante mu nekk yërmande bu ngeen àndee rek yàlla daf ciy def barke. lii lañ leen indiloon mu nekk li nga xam ne war nañ ci tiire ay leçon war nañ ci tiire jàngat. problème yi bëri na problème diggante nit ñi bëri na nit ki nag soo bëggee defar sa diggante ak sa mbokk moo xam sa partenaire la comme ni ngeen koy waxee moo xam daal sa nekkaale la kum munti doon da ngeen bokk liggéey wala da ngeen bokk famille wala da ngeen bokk sa collègue la wala sa camarade la wala mu nekk daal koo xamante ni sa jegewaale la wala sa soxna la wala sa doom la ngal la bàyyi la xel ci jikko yi nga xam ne yonent bi jàngal nañu ko te jikko yi nga xam ne moom moo taxoon yéeféer yi xool ko ak liñ ko bëgg bañ ñoom ñoo ko tuddee woon al amin mooy ki ñu wóolu ki ndax jikko yum lamboo woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di ko tàgg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. kon bàyyi la xel ci jikko yii di téere bi jàngale nga ciy foot benn par benn ngay jéem ñun ñëpp dañuy jéem kenn ci ñun matul nit ki lu baax li jéemal dawal jëm ci lu baax leneen li nga bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala te ngay ñaan itam yàlla bool la ci as-saalihiin. kon daal nañu ànd ci yàlla nañu ànd te yàlla tax bu ñuy ànd nañu ànd te yàlla tax bu ñuy tàqalikoo itam nañu tàqalikoo te yàlla tax loolu lañ ci mën a tirer comme leçon. bu ñuy ànd nañu ànd te yàlla tax bu ñuy tàqalikoo nañu dem ba xam ne mënatuñu tàqalikoo ñu tàqalikoo te yàlla tax bu ñu tàqalikoo ngir intérêt bu ñu ànd itam ngir intérêt. nit ki soo ànd ak moom ngir intérêt moo xam di ngeen di bokk liggéey moo xam di ngeen di sëy moo xam famille ngeen du ngeen yàgg mukk. pour ngeen yàgg da ngeen di ànd te yàlla tax affaire bi am base ngeen lal ko ci base boo xamante ne bu am solo la. kon loolu itam su ngeen ko defee rek yàlla dina leen dimbali. kon nañuy bàyyi xel ci côté yooyu itam bu baax a baax a baax a baax a baax ñun ñëpp nag kum ci munti doon bàyyil xel ci côté yii nii ci jikko yii nii lii daf lay dimbali ci sa dund. daf lay dimbali itam ci sa diine daf lay dimbali itam ci sa jàmm ndax nit ki sa diine dëgër pour nga am ko da nga am jàmm ndax diine jàmm la. jàmm nag yow yaa koy wutal sa bopp yow yaa koy may sa bopp ki nga nekkal da nga koy may jàmm mu may la jàmm. nit ñi la sëkk da nga leen di may jàmm ñu may la jàmm. soo bëree problème dañ lay ñaaral nga jóge fi léegi te boo fi jógee itam dañuy continuer seen dund nit ñi dañuy continuer seen dund di dund. kon ñaanal jàmm ci sa bopp nga jéem ko ci ñeneen ñi. kon lii mooy li nga xam ne lu am solo la lii lañ leen bëggoon indiloon tey ñu ngi leen di ñaanal itam jàmm ji nga xam ne ñu ngi koy sàkk ñun ñëpp yàlla boole ñu ko defal ñu ko ñun ñëpp mu fekk ñu ci jàmm fekk leen ci jàmm bàyyi ñu ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm yàlla boole suñuy xool dimbali ñu ba ñu nekk benn lii mooy li nga xam ne la ñuy ñaanal ñëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu xatta marratan uxra.